Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ches, ma ngi len di ziar. Ziar bu baax. EDK bi nga xamni tay wa Grand Standing ak wa Ches ñom ñep bañon nañ mu nekk fi parce que fi mu nekk zone la bo xamni bu ngeen day xol ay garap rek fa ne espace vert la won bu gu ñoon ken tabax fa. Waaye monsieur le maire de Ches Ouest mom dal fexena ba andul ñu fi EDK. Gis ngeen EDK ci ginnaw EDK ni mu mel. Des eaux usées. Ndoxu fof gis ngeen ni mu mel. Li ndox yu verte to nawet gi ñëwagul ñax yu fi yag lool dina ODK li mo fi nekk tay donc tay station d'essence bo xam dafa am leader price am select ñu fay jaay ay lek li lañuy lak seen ginaaw ndox mu salté ndoxu fos de l'odeur nauséabonde li moy ODK ginaaw ODK li mo fi nekk nako ties way yépp xam ñu xam ni li c'est pas du tout normal en plus bu toll ni vraiment yu salté yi ñu fi sorti xol len xawma ndox mi fumuy joge regardé un peu rek regardé ndox mu usé xawma ndoxu gaz wala xawma lum don gis ngén fil ba ngalé ça c'est derrière EDK fiñuy yébé di dem Dakar ak yoy nonu donc EDK bu ties ñi dal moy sen métier moy sen job quoi gis ngén quoi fex yax ci truc fi day am ay yoy fi lañuy maggé hein n'importe quoi vous avez vu un peu tolni EDK derrière c'est ça qu'il nous présente li lañuy may wa population bu Grand Standing bi nga xamne mo mayes ñom ñoo nangu peut-être quelque part ko xex lañ ko sonu ak monsieur le maire li am koy mu sal ko do bu sal tek mo fi ne voilà lu metti lu doy war ndox mi dafa dem ba ñuul am ay algue c'est toxique ça sent trop mauvais ça